ren jii ak kër gi tey mu neex. ay way ay koor gi day noonu bu tollee fii moom ñëpp seen xel yi day nekk ci koor yi rek maam ni ñi yàkkamtee koor gi mu ñëw noonu lay yàkkamtee koor gi maaleykum salaam Fadal na nga def yaa ngi ci jàmm moom jàmm rek kay xëccal kii boobu da nga maytu kii boobu nag day mbaw de kii moom war ngaa wax sa baay moom ñu jëm koo pigi mu yem ah waaye yow tamit dana xam ma ba xam woor na am tiit sax moom na nga def boo yaakaar ma lay am na yuy wóor de am na benn góor gu baax nee na ma muus boo xamee bis bi muy wóor yow juróom nga bu nga boo ko wóoree juróom ngay wóor loolu ñoom suñu borom day def ci ñoom ay kii. man dama la gisee woon. ndax damaa xam ne kër gi yow yaa gën a kuul si xaaj. loo taxoon nag ma ñëw di la laaj ci mbir pour gars yi moom diggante bi nu waree ba tey mosuma leen gis ñu déglu nga xam bëggoon nga woote benn réunion ngoon pour ñu ñëw dajale ñun ñëpp si misaal laa ko bëggoon am mais fekk moom daa génn. waaw sëñ bi tàggu na ma nee na daa fa am ay conférence bu mu war a def. loo tax ma ñëw seen la fii nii. waaw am ñu wax li nga def ni lu baax la lu am solo la yow ndaw nga goo xam ne ku ndaw lu am teggin nga ndax lii nga laaj sa moroom ñu ngi ci te laajuñu ko waaye pour wax la ne julli maanaam bénéfice la ci koor da nga koo war a def lu jiitu koor gi mais bu koor gi dikkee nga def ko day gën a yokk sa ngëneel yéen nag yéen jeunes yi da ngeen di tàyyel da ngeen di nelaw ba seen xel du nekk ci julli gi ngeen di ko boole bu guddee ngeen ba koo fay loolu baaxul te it am na loo xam ne gis naa ko ci jàkka ji koor gi nii day fees dellu guddi gi premier jour yi waaye jamono ji doo fa gis kenn. waaw te xam nga ne loolu jaaduwul maanaam ñàkk a ñëw foofu noonu di julli ci naafile dafa am solo même bu dul koor dañ ko war a def. yow daal kontaan naa ci yow. waaw bëgg naa ci yow de lii nga def moom sa baay sax mosu ko def. waaw jërëjëf man maa ngi toog fii di jéem a seestu ci kii ngoon gi nii. maa ngi ñëw dem sax. baax na jërëjëf waay suñu tool macha allah yow da ngaa baax. ay way waaw góor nii la gone da ngay am jom am fulla di laajte ndax nga mën a xam loolu la koor dafa baaxoo yooyu maa ngi wax di wax rek te takkusaan jot na nii xaaral ma jug gaaw waajal waxtu bi xam naa ne moom. yow foo demoon. man dama demoon ci ay rapport ak yooyu noonu damay rab léegi de. yow ku ñàkk jom nga. sàll gi ma toogoon fii xam naa ne yaa ko déplacé. waaw toogal dama lay wax rek toogal ma wax la toogal rek. amu jot waxtu wi jot na damay julli. fan yi ngay gis nii damaa bëgg a génne ay soow bu mag classé Ngaaka Blindé. loolu lépp mën naa ne waaye bàyyil ba koor gi jàll. déedéet xoolal xaaral ma ñamal lu ndaw rek is yow wala dem ay ñoom Pogo damay jox ay bit may rab rek. yow ku ñàkk jom doomi bàyyi mbéy mi ji lépp jom. xoolal da ngay am rapport léegi may gañe ay milliards. xoolal ñëpp di may ji xoolal nan laa ñaar. waaw waxal mën a rab meen. damay dem de waxal ma dégg damay dem. xoolal bit bi di def ay ting mu naan yee sama nijaay yor na cokk yu bari. way kenn man kenn sa nijaay daal. damay wax rek man yow mooy rab da ngay wax di saaga ay nit. waaye loolu bu ma ko wax man sa nijaay daal. waaw Ngaaka Blindé ndax ñu ne Ngaaka Blindé moo day digg Ndakaaru. waaw moom la ndax waaw yow da ngay wax waaw man maa moom cokk yi loolu day may ay xaalis léegi xoolal. ba daan ne xoolal yàlla mu ngi rey ay dem di lekk est-ce que àddina du tukki meen. ma ne leen déedéet xoolal yàlla ngi rey ay nit di dund ko àddina du tukki meen. yal na la yàlla rey yow. waaw waaye lakkal nga ma lëjal nga ma. waaw nangul may buddi say cokk rek. loolu ay classe la. waaye kii ma gën a